yow tey lii ñu naan chapeau à Ndeye Gueye yow mii la waroon. ah Mbaaya acca dagguma la nag sama téléphone bi yàgg na lool Pikine la jóge kii ma woo téléphone ak Nabou Leye ñoo jàkkaarloo kër fenk na cant ga na mu demee woon nee na ma lépp laa lay wax ci ni mu demee parce que bugguma ko wax ci télé bugguma ko wax ci média yow ni nga sonnee ci combat bi moo tax ma lay jox bu gën a source bi te bu gën a wóor bi ma ne ko ah sëñ bi li gën a source lu bëri wax naa ko de mu ne ma noonu lu bëri wax nga ko mais dama lay nettali scénario bu ndaw te dara du ko dindi léegi nag nee na bu ma tuddi turam mais mën naa nettali li ma wax waa ndax dinaa jàpp lépp dul kat bu mën a capté nag mooy Adamo léegi da ngeen di déglu ma wax leen waa ji li ma expliqué nee na ci cant gi la xeex bi commencé cant gi ci la xeex bi commencé ba nu jotee ak Abdou Aziz Dabala dóor ko ay 16 bi loolu waxoon naa leen ko mais da ko yóbbu hôpital avant muy dem këram hôpital lan jaar hôpital bi nag Dominique la Pikine la nekk mais kenn entré wu ko dañ koo consulter rek déglu leen bu baax hôpital bi Dominique la Pikine la nekk mais kenn entré wu ko dañ koo consulter rek mu dem léegi ba mu demee dafa ñibbi seen kër ba mu ñibbee seen kër ñi mu joteeloon ñoo woo Nabou Leye ne ko ana Aziz bëggu leen koo wax mu ne leen Aziz ñibbi na ma nga këram léegi nag kër ñoom Abdou Aziz Dabala ñi mu joteeloon jotuñu jékku-jékku ñu rek dem fa de ñaari nit ñoo dem seen ñaari xarit yooyu nag arrangement moo leen fa yóbbu woon maanaam ñi mu joteel ñëwuñu ñaari xarit yooyu arrangement moo leen fa yóbbu woon ba ñaari xaritam yi yeggee Wally moo leen ubbil porte bi ñu toog di arrangé ni ñu toogee di arrangé ñoom ñaari xarit yi ñoo yëkkati seen téléphone woo groupe bi nga xamante si woon groupe bi nga xam ne ñoo joteeloon ak ki nga xamante si nii moom mooy Abdou Aziz Dabala ca cant ya ñu ñëw Wally ubbil leen Wally gis na leen ubbil leen mu dem liggéey ba nekkee foofu nag di tux seeni bon ak seeni sisaaw ak yooyu ñuy arrangé arrangement bi sottiwul ca la xeex jàppanteeg moom ray ko waaye ba nu ko rayee ba pare danoo woo Nabou Leye ne ko jëwal Nabou Leye ba mu ñëwee ci kër gi dafa tim Abdou Aziz Dabala mu dee mu yuuxu woy sama ndey boobu ngeen doon dégg première yuuxu bi du Aziz de Nabou Leye la nee na première yuuxu bi Nabou Leye la du Aziz Nabou Leye ba mu duggee dañ ko woo mu fekk Aziz de moo yuuxu ne woy sama ndey ñu ne ko boo waxee dañu lay rey menacé ko ne ko boo waxee dañu la ciy teg te dañu lay rey première yuuxu bi Nabou Leye la léegi nag ñu menacé Nabou ne ko messageal booy bi mu wàcc Nabou moo message Nabou Leye moo message kii nu mu tudd Wally ne ko ñëwal ci kër gi Nabou Leye yor na caabi Aziz yor na caabi Wally yor na caabi léegi Wally ba mu wàccee nag ñu Nabou Leye moo message Wally ne ko jëwal ba mu ko message ba Wally jëwee ñaari jam-jam lan ko jam fii léegi nag Wally daw di làqatu ci salle de bain bi pour tëju fa keneen ko fekk ko fa jam ko rocc ko fàqat ko moo waral xotti yére bi ki ma ko wax Pikine la dëkk de nee na ñoo jàkkaarloo kër léegi laa coupé moom léegi waa léegi tëjal ma ñëw waaw léegi damay daaneel léegi nag nee na bu ngeen gisee xotti yére bi looloo ko waral léegi nag nee na Nabou Leye xam nga luy problème am dafa bëgg a gëmloo nit ñi ne yorul caabi te am na caabi yor na lépp léegi bu police demoon këram dafay fekk caabi kër Abdou Aziz Dabala ndax yore na ko léegi Nabou Leye nag looloo waral mu woo frère bi nag ñëw ne ko nan dajee kër Aziz nan dajji bunt bi jiitul parce que xam ne lépp première yuuxu bi Nabou Leye la parce que dañu ko menacé dafa ñëw gis Aziz rek daal di wuy sama ndey ñu ne ko boo waxee dañu lay rey moo message Wally wàcc ba Wally wàccee dugg si ñu jam ko ñaari jam-jam Wally di daw di tëju ci salle de bain bi keneen ko fekk ko fa jam ko fàqat ko ak yére bi looloo waral xotti yére bi lii la nettali waxaat naa leen ko bàyyee jëlal
jeng sala waynde sala coroma jigéen mu seburi degen ko mi daanu gille doomu selbe ji borom jabaru endo bi ci Italie chaque jour nga nampal ñu nag te loo ñuy nampal day tegu ci taak heure waaye lii nga ñu nampal bu yaboo nga jëlaat ko dugalaat ko ca ween wa mu jógee te xam ne amul benn sens. moo ma ko nettali waa dooma déglu te jël micro bi rek dama ne waaw damay écho Dubaay laa nekk moo tax waa ji la nettali moom bu deful attention dinañ ko jël si moom mu nekk 9e. waaw mën naa nekk histoire am bii bu deful attention dinañ ko jël si mu nekk 9e c'est pas logique. waaw lii mu nettali c'est pas logique te ku am xel du ko dégg dama ne. Nabou Leye ci boppam bés bi du ci silib caaya la ci ni ko Kaliphone di waxe xam nga lu ñu bëgg. mais nag Baye mën naa nekk tamit ay mbokk Nabou Leye wala mu ay ma kii ci foofu laa jëm tëjal. mais waa ji nag dama ko xam loolu problème bi daf maa woo dama déglu ma waa tëjal micro bi. man sama version yi ma jëkkoon a wax moom loolu waa tëjal micro bi ñu ne écho bi. acca dama ne su doon koo xam bu la waxee da nga koy gëm ndax da nga am ci moom confiance kon tey Nabou Leye du rey Aziz parce que ni ko Aziz xamee xen xameewu ko noonu xam nga lu xew ñoom dañoo daanu fi mu ne daanu gi ñu daanu mooy bi coow li amee ñoom ñu xam lii ëllëg ñu génn wax ko waxuñu ko yàgg ngaa live ñoom Pikine gépp génn di la menacé di la wax yu rëy di la saaga kenn génnul ne la problème bi nii la demee xëy na bu doon nii lañ la ko waxee moom mii ngay wax naan sa xarit la su doon moom sincérité gi muy wax mi ngi ci yow kon boo ba nga taalee naan Nabou Leye ñu naan Adamo waxul lu am ak wax na lu am day génn yoot ndànk ne la Adamo sama nit nga problème bi nii lay demee waaye moom mi ngi xam yëfi ni mu demee mu denc ko ci pokotaanam bàyyi ba nga xam ne juutambaay loo réeree bi cere gësam ak dogu yàpp moom laa réeree bi gësam wure wa jëm na këy mu xam ne dara saxatu ci ñu génn ne dañuy rafetal jaru Nabou Leye Nabou Leye dootul rafet ilaa yow mi di Nabou xas na ba yàqu la ma moo jëng naan saf na ba noppi kenn du sàppali a rafet a mën a kecca a mën a mesena ama la maa yoo naa pëcc ba ca róorum géej saf na ba noppi dama ne Nabou saf na ba noppi kenn du sàppali Nabou Leye nee naa la suñu tëjee xale yu góor yi 50 ans Nabou Leye à vie lañ koy tëj te di nga ne waxoon naa leen ko Nabou Leye suñu tëjee am na photo yu ma la yónnee bàyyi leen photo bi ngeen di géet dugal ndax xaw na rafet génneel leen ma photo Nabou Bandé mi yónnee naa la ko WhatsApp. waaw ba muy génn ak merci beaucoup yëpp yónnee naa la ko. ba muy génn ak Aziz photo yëpp naa ko bi mu defee. jënd zel bu doy ñàkk jom yàgg ndóol yàgg wala kaana